abonné leen fii ci Salam TV mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. doxal nañ ñu dem waaye nan laay def waaw loolu daal Siri moo ma woo waaw ne ma jox nañu 300,000 ma ak yow waaw léegi du ma ko xool waaw léegi nag xam nga lan loolu yëpp jarul xaalis du doy waaw nañ dem lii kër vie aboo ngi ne ñu siyaaraale ko niñ ko jëlee mu gën a dund rek waaw wax nga dëgg de waaw suñu waay du baax waa ji vie aboo amul morom kenn du ma barki rasul barki yonent nañ fa dem benn yoon très bien nañ fa dem loolu baax mais nag xam nga man c'est que dëkk bi moo commencé neex doo comprendre parce que adduna nii la nii mooy adduna xam nga dara métti déedéet waaw c'est parce que waaw nit ñi waaw foog ñu wane dañu war a juboo dañu war a bokk ndey bokk baay ñoo bokk dëkk bi weeru koor la da ngay sekk ñëpp jàmm na ku nekk rek baalu ak sama sekk ñëpp ak jàmm te xam ne adduna noonu la Amar Tari salaam Omar Elagaas bi lay ziar Elagaas sa ñaw mi ngi def affaire ci réew mi li ngay ñëw temps la wallahi yow élégance yaag say booy yal na leen yàlla defal ko cooy kura maali kura sama waa ji jërëjëf barki yéen bi waalo baax ndeysaan yow xam nga ne vieux kontaan naa ci yow cooy très bien sama rakk jaa ngi nii bàyyi fa ndeysaan xale dina baax yéen nekku leen ci dëkk bi di 15 déedéet maa ngi leen def naka sa doon noonu jërë ngeen jëf ngeen ko def noonu la jërëjëf très bien vieux la ñuy seet vieux suñu waay waaw très bien léegi nag waaw kay mu ngoog maas xam nga vie waaw buñ koy seet si dañ ko war a seet si bu rafet très bien ndax kilifa waaw boo koy seet si ci bunt bi ngay yëgloo ni yaa ngi ñëw moom koy xool comme nañ ko daan defee rek sambay mbayaan bi nañ ko dagaan umu baax sunu jigéen ji voilà kenn du moom jërëjëf xale yëpp siiw nañ kooku du Kumba ngi noonu toog jërëjëf Sala xale yëpp yéen nañ jërëjëf robb yi rafet na baax na ci weeru koor bi baax na tisi yi baax na voilà ñëpp lépp a yomb jërëjëf baax ku fi xew na la seet yàlla na sa jàmm góore waay baax jërëjëf waaw jërëjëf Sambay Mbaya Juufeen buur la lay ñaan Sambay Mbayaan xaaral ba ca cuucu ndeysaan korte di mo tarki jala la yow sa bébé no Juufeen buur ba lay ñaan kooku ndeysaan kooku alo kooku vie ñëw benn peer bi rek baax na moom ay du soldat waaye yow daal lay nooy na da neex may début bi la rek yàlla na sa jàmm koor gi desee 2 jours waaw wuya inchallah yow yàlla si jàmm
lii mooy gaam bi. kon man dama am gaam. gaam bee ngi nekk nii. kii ngay naan waaye képp koo xam nag mbay da nga am di nga tëju sa yaram bi di am jafe-jafe nee naa la bii ngay sax. moo tax ma indi ñaari ginaar yi man li ma ci metti rek beneen bi du tëb moromam. waaw salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw ñoom tey da ngaa sàcc yow. ngewel nga de. njool mi. jarul ngewel. Alaaji Baara Njaay ay sa baay maam Faatooy sa yaay. loolu biti la fanaan. loolu picc yi sax dañ koy sam. barki yonent yi. waaw mais yéen a yàq askanu ngewel yéen ñaar ñi yéen a koy yàq. ñaan yéen a nar a yàq askanu ngewel yéen. waaw yéen ñaar ñii. waaw léegi maa ngi wax fii téléphone. di leen dégg ngeen naan yéen jaay gees. kan mooy jaay gees ku ko fi wax. yéen ñaar ñii. dégg nga fi ko fi wax yéen jaay gees yow nopbil lekk sa jëre bii nga